assalamualaikum warahmatullah ma ngi nuyu mbokk sénégal yépp di am contenté ci dem bi nga xamni demal non lañ ko PGRU Saint-Louis yépp sénégal yépp and ak délégation bi nga xamni mom le président Macky Sall yabal Omar Gueye jité ke ministre de la paix ñu and ak ñom dem Mauritanie wax deug yalla am nañu contenté gu day naka sénégal yépp ñoko bok parce que bu ne paix dañ nan Saint-Louis mais ci bir Saint-Louis yépp nappé gi danaka da fay wala ngaan ci bir Sénégal yépp ñëpp di ci gis seen bop ñëpp di ci jarignu kon su fekkenté ni dem nañu li nga xamni mo xawon di ci licence de paix bi signé nañu accord bi digënté ñaari parti ministère jité ga muy Omar Gueye ci bir signature bi mu jallé encore manam président def na effort bu reuy 15 euros yi nga xamni dañ ko doon jambat mom jël na en charge jël 5 euros yi mu fayal ko bopam kon no ngi gëreum président Macky Sall ci effort bo nga xamni defal naka molu ndar te sunné molu ndar molu Sénégal yépp lañu bokk wax parce que fepp fu gal nek da nga ñew ndar napasi ci geju sénégalais kon Sénégal yépp ñoo ngi sant président de la république di nga gëreum rawati nak molu sénégalais yépp tay ji lan la wa walu licence de paix nak buñ koy wax ñun dañu jaay 50 000 tonnes par at 50 000 tonnes yoy ñu jaay par at 400 licence la ci bir 400 licence couple la mu di ñaari gal la ci bir ñaari gal yoy day nekk ñattéméré licence de paix ci bir ñattéméré licence de paix yoy su fekke des na ben licence wala mu dess ñaar wala ñet licence bi lu mu manti dal manam daanu jël ñeugul licence yoy dess sédélé wat ko ci ñi nga xamni ño bokkon ño jëlone quota bi kon licence de paix nañu mën def ci walu effort ba mu jeex nañu gor gor lu ñu def ka té nu gaawal mbir mi filé une semaine ñu déllu wat Mauritanie yobbu xaaliss bi licence bi mën ñew ñu sélé gal yi koko moli no ngi len ci ñaax bu baax di len ci soñi tay ñu gën dëgeural seen ay taxaway rawati na capitaine pirogue yi nga xamni ño jité gali capitaine day jël responsabilité ci galam su la garde ko di tafé nga dem point de passage ben mol amu droit di wax ludul capitaine bi capitaine lañuy waxal ni nga sa gal analyse de paix bi mu génné licence bi jox la su la né ma contrôlé jaar bi sa gal nga bayyi ko mu contrôlé parce que ñaar yoyep infraction la bo ci def bu ne mën nañ la téyé ci sa walu matériel te boba mën nañ la amande yoyu mol bi dem geej daf koy garder mu fagaru yit si bu gisé canot bi ñu défar sen comportement bu baax parce que ñoñu ay autorité lañu comme autorité sénégalais digënde état ak état bo joggé ci état dem ci état da ngay respecter sa bop nga défar sa comportement bu baakha bax ba nga xamni ko la gis yow dana xamni am nga responsabilité.